Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam nee na rambaaj ku koy dund doo dem aljana laa tadxulul jannata namaamun nee na kuy rambaaji nit ñi di jaxasi nit ñi di yàq deru nit ñi yàlla nag wax na ne kiy yàq deru nit du mos aljana dinaa ko duma fii xaar ko ëllëg ma alal waaw alladina yuhibbuna an tasha al fahishatu alladina amanu falahum adabun alimun fi dunia wal axira yàlla ko ñu yàq deri nit ñi nga xam ne lu ne la ñuy jël di ko sosal nit lu ne la ñuy jël di ko waxal nit fu ne la ñuy dëkkal nit te ka dara du leen ci wóor loolu baaxul nañu xam ne ñun benn lañu waaye jël deru nit def ca loo xam ne te kat internet bi jël na ko ñëpp jël nañ ko waaw ñëpp jël nañ ko ba def ko benn côté su dara xewatee rek ñu génne waaw loolu baaxul te am na koo xam ne dana ko gëm sa noonu lay doon gëm na ko waaw waaye bu ñu kenn day waaye li muy wax dëgg la waaye boo dul loon dëgg duñ ko wax waaye seetal loolu da koo gënal mu kontaanti yàq der baaxul iblis dañ ko laaj ne ko yow gémmiñ nit ñi yàq der ak ñiy jëw ak loolu loo ci xam mu ne maa fa jàdde bu ñu commencé yàq der may def fii dara seen tuñ lu mel ni suukar mu saf lool neex ñu kon ne wax rek di wax lu bon rek waaw bu añ jotee sax bu ñu leen kaay la ñu ne baax na waaye bul yàq suñu waxtaan waaye demal waaye seetal lii rek bul yàq suñu waxtaan demal dañuy waxtaan waaw ndax wax ju bon baaxul nañ leen moytu lu waaw xam nga moom du xaru parce que li ngay jàpp ne xaru la xaru moo di loo xam ne yaa ko tey da nga koo sabab dañ la koo def nga sabablu ko ne damay xaru dem naan poson wala nga tëb fenn wala nga jam sa bopp paaka loolu mooy xaru am loo bëgg luñ la joxul nga dem rey sa bopp kii nag dafa am yéene dem bërëb sàngam dama am yéene dem Italie jël sama xaalis fay ko nit dana fay xaalisam di dee kaay ma fay la sama xaalis ma dee loolu foo ko gisee kaay ma fay la sama xaalis kay ñu dem am nañu jaar ci gaal rëcc am nañu rëcc di xanaa kon dañoo xaru non dama ne xanaa dañoo xaru ñoom xam nga am nañu rëcc am nañu des waaye ñu rëcc xanaa dañoo xaru kenn xaruwul dañ doon wuuti xam nga lu ñu war a wax mooy ñu dimbale xale yi jàppale leen ba ñu am lu ñu jàpp parce que mën ngaa am sa pap am sa yaay ñuy dund ba màgget bu ñu xëyee du ñu ndékki mais doom du ko seetaan bu ñu xëyee duñu bu reer jotee du ñu reer bu añ jotee du ñu añ loolu kay na ngay mujj def nga xaru benn yoon waaw bu dee xaru la nga xaru benn yoon bii xaru du dem safara xataraayu bii xataraayu la tuddul xaru kii da ngaa xataraayu ne damay dem par force waaw su ma amee baax na su ma amul baax na waaw kay kooku dafa xataraayu xaru nag mooy ki koy def da koy bëgg damay bëgg a dee dama muñ mënatuma muñ maa ngi dee bokkul ak maa ngi xataraayu ba xam waaw ñoom dañoo xataraayu waaye bu ko defee nag ñu naan dañoo dee ñi ko def dañuy dee xaru lañ def nangam kenn xaru wu même bu fekkee risque dee yi moo ëpp risque dund bi tamit pourcentage bi ndax gis nañu bu fekkee 15 gaal moo dem 10 yëpp day sóor. waaw est-ce que boobaa tamit warul tax ñu mën cee def ndànk. waaw kay def ndànk gi moom d'accord naa ci ñu def ci ndànk ànd ceeg sago demee xel moo gën waaye daal lu mën a am nañu puus xale yi jàppale leen ci seen bëgg-bëgg ndax réew mi nag liggéey amu fi réew bu fa liggéey amul nag te yow nga war a liggéey nooy def man gis naa fii nu tudd waay croisement Cambérène ña fay jaay dañuy bëgg a dee dañuy daw dañ leen dàq rek waaw fu ñu aw ñu kar leen dàq leen fépp lañ leen dàq mais lu réew ma nga nekk buñ la defee noonu nooy def réew ma nga nekk dëkk fa ñu lay xañ foo taxaw jaay voilà loolu kenn xamul lan la su ko defee dañuy daw di àgg daw fa la ñuy daw fi gis ko yor mbuusam daw bu sori
te buñ la jàppee nangu sa bagage buñ nangoo sa bagage nga torox. donc réew mi ne ñu xajal xale yi buñ leen xajal yi ñu liggéey su boobaa duñu am problème duñu am benn problème. wala garage yi ngay gis garage yi Mbuur yeeg garage yi Dakar yeeg gaa yaa ngi jël ay oto lañ jël yoo xam ne kuy dem rek ñu jël la. waaw te buñ leen jàppee du wax. waaw donc loolu lépp boo ko seetee dafay doon retard la ci suñu réew. nañu jàppale xale yi ndax ñu dem dañ leen jàppale ñu dem. am ñu jàpp ni ndaw ñi dañoo yàkkamti ndax vu que ay chômeurs demul ñuy liggéey ba dajale 400 000 500 000 ñooy dem est-ce que tamit loolu am ñu jàpp ni ñooñu liggéey ba am 400 000 500 000 bu ñu toogoon mënees na am lu ko dana xaw a yàkkamti. gis nga ñooñu liggéey ba am 400 000 500 000 bu ñu la waxoon lañ ci daj nga ne déedéet ñii seen yaay moo jaay terrain am ñii seen yaay moo jaay alalam ñii seen yaay moo jaay ooram def ko ci jox leen ko ñu dem waaye du lu ñu liggéey ba mu daje nekk xaaj déedéet seen yaay moo leen ko jox waaw wala seen baay jox leen ko baa mu teggi nag ci jox leen ñu dem waaw benn nag ñu dem man maa ngi ñoo xam ne rëcc nañ ci dem nañ ci gaal gi bu jëkk ci ca dem yu jëkkee lañ dem waaw ñu bari rëcc nañ waaw gaal yi am nañu ci dem rëcc nañ mais ak rëcc ak bañ a rëcc rek a fi ne ku yàlla ne daal sa dee ci géej gi la nekk ci gaal yi soo demee ci ngay dee ku yàlla ne doo ci dee dañ lay retourné ku yàlla ne da nga dem da nga liggéey da nga dem liggéey waaw mbir yi dañ ciy boole yàlla mu doog a neex waaye buñ ko ci génnee du neex waaw yow yaa ngi nii da ngay toog da ngay gis koo xam ne fii amul dara liggéeyul deful dara mais xalaatu sax dem ci gaal yi xalaatu ko xam nga xalaatoo ko mais am na koo xam ne tey looloo ko teree nelaw waaw da ngay xam ne yàlla moo tëddee leen ay jaamam kii day bëgg lii kii bañ lii kii bañ lee kii bëgg lee waaw loolu nag noonu la demee su boobaa nag yow yaay seet rek ki bëgg lii na def ki bañ lii na def rek mën a bàyyi rek loolu la. ban politique lan moo mën a nekk solution bi ban politique lañ mën a mettre en place de ce fait pour éradiquer li nga xam ne mooy fléau. xanaa rek jox leen liggéey wutal leen liggéey dong mooy politique wutal leen liggéey xam nga waxoon nañ fi ne dinañ leen jox at weeru ne ñaata milliards. DER ci kii yooyu amul ba. yow ngay deere. tegoon nañu benn politique en place DER pour financer ay yenn jeunes yi nga xam ne dañoo am projet. waaw xam nga waxoon nañ fi ne. weer wu ne 1 milliard xaw ma ah waaw léegi loola anam xale yi dañ leen di taxaw parce que xale muy mujjee réew xale yi koy mujjee mag du ko mujjee ndax mag jëkkee na ko ba pare xale yi koy mujjee nag xale mi koy mujjee nag nañ ko jàppale waaw xam nga li tax réew mi bu ko yor da ngay soxor boo ko yoree da ngay jéem a def li ngay def lekk sàcc trian def lu ne li koy def mooy ba nga ko yoragul da ngaa sonn kenn toppatoo la nga yor ko nag toppatoo sa bopp waaw loolu rek la su ko defee nit ñi nag ni politique bi ñuy def mooy dimbale xale yi rek nañ leen dimbali ñu liggéey suñu jàppee ci dara rek bàyyi loolu nañ leen di dig ti liñ leen dig ñu fas ko yéenee def waaye dee rek dee kii dem dee kii dem yegg kii dem ñu téye kii dem ñu tëj ko loolu wax waaw. macha allah loolu du wax gis naa jamono ji aussi élage maa ngi lay nuyu di la wax ni saa su ne mën nga ñëw rek am oustaz ragal naa jamono ji tamit am na benn actualité boo xam ni wax fa dëgg yàlla